أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا عودا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل نوال وآل mbokki Sénégal mbokki àdduna gannaaw bu nu sant yàlla jubli ci yonent bi sant sunu yaakaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha Khayrul Khadimi di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifatul am taifatul muridin mu yàgg fi lool te ànd ko wér di leen wax ne noo ngi fii Daaru Minam comme nuñ leen ko waxee woon fee ca dobi ba rek ñoo ngi ànd ak Serigne Khadim Niang conférencier bu mag bi waxtaanukatu Serigne Touba bu mag bi ku ko xamul tamit dégg nga ko mu doon jàmbaar lool ci Serigne bi tey nag danoo ñëw fii fekk ko Daaru Minam incha allah fas yéene waxtaan ak moom ci màggal gi dañ leen koy jox mu nuyoo ak yéen ba noppi ñu jàll ci thème yi ak programme bis bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa malana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin sadid lisaani nawir janaani safi amani wazid barai wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ci bis bu tedd bii ñu nekk ci bis bu màgg bii ñu nekk waaye di ziar ñi nga xam ne ñooy jàllale wax ji di Akasa TV di ko jaarale ci Serigne Saliou ak Serigne Souley di la jox sa wàccuwaay te di la ziar bu baax ci bis bi ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Serigne Khadim jërëjëf gannaaw bi nga nuyoo ak mbooloo mi ba pare ak ñi lay seetaan li nga xamante ne bii mooy programme bis bi Serigne Khadim lan mooy sababu màggal gi. ak lan mooy doyoog cant gi foofu la ñu bëgg nga ñëw ak donge yi. waaw sëñ Souley jërëjëf ni nga ko waxee rek ndax màggal nag day baat boo xam ne li may wax saa su ne xan li tax mu barkeel mooy sëriñ bi moo ko njëkk a génne ci làmmiñu boppam. bis bi it laata muy am daa am lu ko waral ndax da ngay dégg arab ne li kulli shay'in sababun maanaam mbir mu am mu ne rek am na sabab am na lu ko waral màggal gi it li ko jiitu mooy tukkib sëriñ bi. te tukki bi ku ne xam na ne lu yaatu la waaye dañ ciy tënk ngir mën a ñëw ci màggal gi ngir ñi ni seetaan mën a gën a xam bu baax solos màggal gi ak li sëriñ bi jublu ci màggal gi ak njariñ yi nga xam ne ku ko def ni mu ko waxee muy tax si moo bi sunna teg ko ci sunna yan njariñ la mën a jural ci àdduna ak ci àllaaxira ndax ku ne xam ne it sëriñ Tuubaa damay wax ne saaya bu ne bi muy tukki nee na ñaari mbir rek la am ci tukki bi ñaari jubluwaay rek la ci am mooy sababu xaybati an allaha arada an anaala min ujaa wa nakuna qaadiman fi daw mi wa nakuna shafian fi xaw mi nee na li mu jublu woon ci tukki bi moom sëriñ bi mooy alxaadimu wa shaafi maanaam doon xadimun li rasulillah maanaam fépp fu mu ko tuddee rek ñu xam ne sëriñ Tuubaa mi mooy liggéeykatab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi defat ne mu doon almusafah mooy bu ëllëgee mu mën a ramm ñi nga xam ne ñëpp dañoo aju ci moom yaakaar ko waaye mën a ramm tamit jullit yëpp nee na ñaari mbir yooyu moo taxoon moom sëriñ Tuubaa mu génn ci dëkk bi dem tukki bii damay wax saay mu ne dafa am sababu zahir am sababu baatin mooy lu ko waral ci biir ak lu ko waral ci biti sababu zahir bi nag mooy li leen koy waxee rek nga xam ne bi mu fi nekkee moom Serigne Touba tàmbali indi fi méthode boo xam ne ci yoonu yàlla kenn miinu ko woon mooy li mu wax ne amara nii rabbi bi an wa sarraha bi anna nii malaasun wa mafsaxun mu ne sun boroom moo ma digal jaaral ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma nag naa leeral waaye nag man naa yare ci yitte daan ne moom nag mooy làqukaay bi moom nag mooy muccukaay bi ñaareel bi bi mu tàmbalee loolu li taxit sëriñ bi am digganteeg tubaab yi ci zahir mooy booba ceddo yi dañ fee nekk tubaab yi nekk fi sëriñ si doomi soxna yi nekk fi tubaab yi nag it fiir nan ngir coow li ñuy dégg ci sëñ bi ak tur bi mu am ak mbooloo mi koy dikkal waxtu wu nekk waaye ñi nga xam ne ñooy ceddo yi it fiir nan seen bëgguk àdduna ragal ne ñoom leen yor sëriñ bi da cee teg bët ñi nga xam ne ñooy doomi soxna yi ni moom it ñoom dañoo mujjoon ñoom it fiiraange dox seen diggante ak Serigne Touba coow li bari lool dégg nga sëñ Moussa Ka li muy wax ne Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof maanaam fu nekk rek dégg turu sëñ bi ba pare dégg coowal sëñ bi ba pare ku ney dégg ci sëñ Touba te kenn xamagul mooy kan ngir yoon wi mu fi indi ne képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a egg ci yàlla na nga ànd ak man te booba nit ñi leen xamoon mooy jàng alxuraan ba mokkal ko dem samp daara wut say tool di bay di jàngale dem ci sa kër bàjjen wala sa kër nijaay am fa sa soxna loolu rek la nit ñi xamoon bi sëriñ bi dikkee nag indi beneen méthode muy wax joo xam ne nii ju leen jaaxal la waaye muy jëfandikoo woo xam ne nan lañ ko war a jëfandikoo sëriñ bi leeral leen ne leen lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnata wal xarra wa inni ahmadu leeral leen nag ne man kat am mu jaddid laa koo xam ne damaa dikk ngir yeesal diine ndax booba
ci njëlbeen nit ñi dañ daan man alxuraan waaye daaw nu ko jëfe dañ ko daa fawee ak di ko taaxuraane ak di dem ci dëkk yi di ko tëje ay làmb ak di ko ubbee ay làmb sëñ bi nag bi mu dikkee la tàmbali njëkkee ci loola taalif ci ay taalif yu bari ci alxuraan yoo xam ne daf ko jagleel dégg nga bi mu ne kitaabun bi narju minallahi rahmatan wa nanju bi dunya waxura minal karbi daaneel alxuraan mii kat ab téere la boo xam ne des ciy sàkkoo yërmande yàlla ndax dafa am narju am nanju narju mooy dañ ciy sàkkoo yërmande yàlla waaye nag nanju it mooy dañ ciy sàkkoo ak mucc dikk leen kitaabun karimun min karimil mukarrami téere bi ab téere la boo xam ne mu ngi jóge ci ku tedd di yàlla mu wàcce ko ci ndawam lu tedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere bi it di téere bu tedd ndax fekkoon na fa ay téere yoo xam ne da leen a folle lu mel ne tawraat lu mel ni injil lu mel ne saboor bi alxuraan ñëwee dafa boole njariñ la yooyu yëpp ba pare wëlbati ko di alxuraan yooyu yëpp di alxuraan te ñoom bu ci ne benn nga waaye alxuraan ñu boole yëpp muy moom bi loolu baree nag mooy ceddo yi ak sëriñ si ak tubaab yi ak coow li ci la ko tubaab bi tàmbali nag di gëstu ak di jéem a xam ak di yónni ay agent secret kan mooy Serigne Touba ngir coow li muy def ci réew mi ak tur bi mu am bi loolu tàmbalee nag ci la tàmbali moom Serigne Touba it dajeeg ci zamanu baatin bi mu amoon yitte ju mu bëgg ndax ku ne xam ne ne Serigne bi yitteem jëpp mooy bokkoon ci waa Badar te Badar ñooy ñi nga xam ne ñu ëpp cër ci malaaka yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi Badar jeexee Jibril ñëw na ko ana saxaaba yi ànd nag yow di xare Badar ban cër lan amee ne yonent bi ne ko ñooñ dañ ñoo gën ci nit ñi nee na malaaka yi ne ko nekk ñu nit dañ ñi ñëwoon Badar malaaka yi ñu ëpp daraja ci malaaka yi booba nag loola la xem moon bokk ci moom sëriñ bi gannaaw bi nag bi loolu amee ci la wax ne sëriñ bi ci la ñëw ci koor ci leetu xadar dugg fe xalwa ci jàkk ji ci Daaru Xuddoos bi fi duggee xalwa nag nee na gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu ko gisee digganteem ak yonent bi sëñ Basiru nit na ci Minanul Baaqil Xadiim nee na lu mel ni mustikeer dafa dox seen diggante nee na bi mu ko gisee nee na sëriñ bi sàkku ci moom yonent bi daan na ko sa diggante ak xutba samaan des na juróom benn weer ngir nga matal ko ndax ñeent fukki at lañ koy doone waaye nag ngir sa positif ak ngir li ngay sama xarit may naa la nga doon ak xutba nee na ci la sëñ Tuubaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak waa Badar ne dama daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ci ñee laa bëgg a bokk mooy ñi nga àndal ne yonent bi nag ne ko ñi bokk ci ñoom faat na ndax lii tax a bokk ci ñoom mooy xaret ci lu tollub islaam loolu amatut nee na Sëriñ Tuubaa daan na ko man daal ci ñoom laa bëgg a bokk nee na yonent bi nag daal di koy won ay natt yoo xam ne wanan nañ ko ay góor yàlla waaye dañ koo mujj gàntu ngir ne natt yooyu saa boo ci duggee saa yi boo onkoo dañuy yàq sa mbir dañuy rekk sa nga maanaam sa mbir day yàqu waaye dane ko sëriñ bi nda ko nettali sëñ Amsatu daan na ko Amsatu yonent bi ma waxee loolu dama ne ko man binduma jëmm ji ak roo gi waaye sun borom mi ko bind bu ma ko téelee jom ji àttan na ko bu ma ko nittee sëñ Amsatu nijaay sëñ sax dana ko Amsatu ndaxam góor mos jom baax na ca daan na ko waaye jëmm ji àttan na ko da bu ko jëmm ji ak roo gi àttanee jom ji àttan na ko mais nag ci lañ ko wax nag moom la sëñ Musaa Ka di wax ne nattu yéen tegoon xut bu ya ak lab daal ya te attanul ko moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul Ihwaanu la am ci laaya Bàmba nee na maay na ma dalub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu mooy foofu la natt bi tàmbalee nag ndax sëñ Musaa Ka day wax ci natooli kerkeraan awliya la nablu wannakum li saabirina xasiban naasu li kaasibina nit bala ngay am dara ci ab cër ci yàlla dees na la nattu sa ngëm fu mu toll ak sa pas-pas léegi nag bi loolu tàmbalee tamit sëriñ bi nag ci la ko sun borom wax ne ko da ngaa am ñaar ci lisaanul xaal ne ko ñaar ñoo xam ne nii man sun borom dama leen a rus muy Mamor Anta Sali magam muy sëñ borom saam magam ak sëñ Mbàkke Kajoor maamam léegi bi mu ko waxee loolu nag sëriñ bi ci la dugg xalwa ñaan sëriñ Mor Jaara ñaan sëñ Mbàkke Kajoor mu génn àdduna Tuubaa it dafa waxan ci tarjumaanu Matlabul Fawzayni Tuubaa xarasahu Allaahu Tuubaa yàlla aaral na ko dafa nag ko sécurité ba nga xam ne dara lu koy métti du koy fekk suñu borom wax ko ne ko Tuubaa it damaa nangoon ñaan gi nga ñaan boo fi nekk benn natt la fi fekk loolu nag moo waral mu jógee Tuubaa dem Mbàkke Baari Jolof moom suñ Tuubaa ngir dafa xaar na to damay wax ne foofu it am na xekkam bu doy waar bu fa ne ndax ci suñ Tuubaa rek lan mos a gis koo xam ne ni da ngay sañtab dëkk ngir dafa xaar ay natt kon suñ Tuubaa bu ne yàlla ñor na ko ay jaar-jaaram ak ki jëfam rek ñoo koy firndeel foofa nag fa la nekk waaye foofa it lenn ci mag dañ ko faa fekkoon am ñoo xam ne it da leen a joxoon ndigal ne ku ñëw na nga yem ci maam Cerno foofu nag ba mu fa nekkee fi la ko tubaab bi tam ndax foofu ku ne xam ne ne côté Jolof la Mbàkke Baari dafa jege Jolof ndax moo tax mu jege Louga moo tax mu jege Kokki dem Ndar comme nag gën na jege Ndar te boobu Ndar moo doon capital ci Sénégal fi la tubaab yi logé woon fi la gouverneur bi nekkoon léegi nag ñu gën a am ay information ci moom bin gën a am ay information ci moom sëriñ bi ci leen tàmbale nag di ko yónnee ay lettre
wax na ne yónni nañ ko juróom-ñett fukki lettre ak juróom-ñett mooy 99 téeméer bu manqué benn lettre bu mujj bi nag moo waral daje ak tubaab bi moo waral maam Cerno dem Ndar ndax lettre bu mujj bi dañ ko cee bind ne ko soo ñëwul danañ la fekk foofu nga nekk te mun la fi fekk nan daa def say morom la ne def mooy danañ la jàpp génnale exilé la ba pare taal dëkk bi sëriñ bi nag ci la njëkk a yebale maam Cerno mu dem Ndar maam Cerno di wax na ne bi muy dem Ndar 27 ans la mooy ñaar fukki at ak juróom-ñaar ndax maam Cerno fukki at la ko sëriñ bi magee Seera Faal ñetti at la ko sëriñ bi magee waaye neen bi muy dem sëriñ bi dafa toog moom ak sëñ Masamba Diop Sam neen yónne maam Cerno waaye maam Cerno booba mi ngi sol yére yu xeebu neen sëñ Masamba Diop Sam daan na ko kaay ma àll sama yére ba nga dem ba ñëw ndax ñoom sëñ Tuubaa li ko waykat bi waxal na ko rabba bi maa rabbal aminu bi xarfan bi xarfin maa fi sal jili sa waak yow sëñ Tuubaa yaa ki nga xam ne fexe nga fu yónente bi tegg sab tànk nga teg fa bay moom fexe ba sa taalib bi di roy sahaaba yi ndax daana wax mag ñi ne leen sahaaba yi seen bàyyi ci diine lu ngeen daj rek natt leen ñoom leen daj ci charia ak leen daj ci diine moo taxit bi mu defee loolu ba pare nee na bi maam Cerno di dem sëñ bi da ko waat mu ñëw bi mu ko wanee gannaaw ndax mbokk gi feeñ ndax maam Cerno damay wax ne sëñ Musaa Ka di wax ne bu Bamba doon Muusaa Cerno di Aaroona maam Cerno ci yoon yi la judd ci la màgg moom doonul lenn lu dul murit waaw bu mu juddoo rek la ko sëñ Tuubaa sàmmal boppam sañal ko boppam nga xam ne Maam Mor Anta Sali waxoon na sëriñ bi ne ko waajuru maam Cerno wii de bis bu amee ku góor sa liggéey bépp dana sotti nga xam ne leen guddi gi maam Cerno war a ñëwee àdduna sëñ Tuubaa da doon bàgg di jàng alxuraan ba keroog bi maam Cerno muccee sëriñ bi moo ko defal ak toqantal bun ni peram sàkk mi jox ko waajuru mu jigéen ba pare jàngal ko sax amun jiyaat mu juróom-ñaari ay alxuraan yoo xam ne kun ko sangee say cër doo mën a mooy yàlla léegi nag moo tax sëñ bi amoon cofeel ci moom léegi sëñ bi mu xoolee maam Cerno di muy dem mu woowaat ko ba mu ñëw mu ne ko Cerno ndax kama la yónnee la ma lay wax di nga ko wax maam Cerno ne ko Mbàkke yow loo bëgg dana am te loo ma digal dinaa ko def maam Cerno nag dégg naa ñu ne daana wax ne moom li tax ragalut mooy daa fekk bi sëñ Tuubaa di bind lastu aqaafu durra xalqi baadama fawaltu amri ila rabbi sama mooy bi sëñ Tuubaa waxee ne noppee na maa ragal ku boppam jëm kaw ay tànkam jëm suuf buy dox di wëcc loxo mooy doomu aadama rek mooy bi ma jëlee sama mbir joyal ko ci yàlla ne ne noppee naa ragal ku dul yàlla léegi bi loolu tàmbalee sëñ Tuubaa xool maam Cerno daan na ko Cerno tubaab bi nga jëm doj la yow ngay nen boo dalee ci kawam toj bu dalee sa kaw nga toj daan na ko Cerno kaay ñu jox la suñu jëmm te téel la sa jëmm ba nga dem Ndar ba ñëw wax na ne da koo jël dugal ko ci côté ndi jooram bi mel ni ko mbokk nee na bi mu ko bàyyee maam Cerno dafa gay diir tax nee na sëñ bi daal di muñ daan na ko Cerno léegi yaay nun nooy yow daan na ko jox nan la suñu jëmm te téel la sa jëmm ba nga dem ba ñëw léegi yow yaay doj boo dalee sa kawam toj bu dalee sa kaw toj moo tax sëñ Musaa Ka ne Cerno Ibra Faati bi muy dem Ndar booba wuute naa Musaa Ka Cerno Ibra Faati jëmmi nit jikkoy malaaka mooy li ko sëñ Tuubaa sol maanaam Cerno moom jamuk Ndaram gi li ko sabab maanaam sëñ bi moom la ñu woolu woon mu wéy wuyu ji te mëntu wuyu ji wala booba ndigal a ñëwagutoon waral mu yebal Cerno waaw ñaar yëpp daam xam nga sëñ Tuubaa day wax ne moom natt bi lu mu ciy def rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay laaj ndigal ndax moom daa waxoon ne muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wa aza wa jannati day wax ne yonent bi ci boppam man fu ma jëm moo may orienté moo may wax la fa ne it moo may jox ndigal te it sañu maa tàggoog ndigalam benn yoon ci ndigalam lay wër ndax it ndigalam moo may musal mooy sama pakk te moo may aar ci lu ma ragal moo tax it maam Cerno nag mooy baraaduraam ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne Cerno Ibra Faati yaddi yamini Cerno mooy sama loxool di jor daana waxit ne Cerno lam yu xaalif nii fi chaqar yi wala fi kibar yi Cerno bi mu doonee gone ba ni mu doonee mag musta wut ak sama ndigal léegi nag looloo tax sëriñ bi tànn ko yónni ko ndax booba amagul ndigalal dem te ñu ngi koy woo te xam nga Sëñ Tuubaa sunna rek lay jëfandikoo ndax yónent bi day wax ne ji koy naafeq bokk na ci mooy sun la ijaaba taxaw maanaam sun la woowee da ngaa war a wuy ji sëñ bi nag daal di yebal maam Cerno léegi nag ba muy demee daa bind ab lettre moom Sëñ Tuubaa ci ne ko nag ñun ragaluñ ko dul yàlla waaye nag li ñuy doxale sama diggante ak yow man awuma ak yow benn jafe-jafe wax ko tubaab daan na wax ndax maanaam ñaara dox suñu diggante yow li ma bëgg amoo ko muy yàlla ji ma bëgg te li nga yorit bëgguma ko kon dara war noo jotale loolu la ko Sëñ Tuubaa wax daan na ko li ma bëgg amoo ko mooy yàlla ji ma bëgg daan na ko yow te li nga yor man bëgguma ko mooy adduna ji nga yor kon dara waru noo jotale nee na leen maam Cerno bi muy dem sëñ bi dana ko soo eggee sa loxo ak loxol tubaab bi waaye nee na bi mu eggee ba gouverneur bi génn nee na nda adjoint tubaab bi ki ci topp daf koo laaj ne ko indi lettre bi maam Cerno ne ko dane sama mag ju baax ji dane ma sama loxo ak loxol tubaab bi nee na tubaab bi daal di jël palaat ngir yére yi maam Cerno sol ne ko tegal fii lettre bi maam Cerno tontu ko ne ko boo ma seexloo benn seexlu naa la fukk waaye sama mag ju baax ji dane ma sama loxo ak sa loxo
loolu leen wax ne Cerno njëkk a dem Ndar tontu borom Ndar wax ko la muy nar mooy tontu boobu mu tontu tubaab bi léegi bi tubaab bi liiree lettre bi ne ko ndax yaay Serigne Touba maam Cerno ne ko kooku de bu fi ñëwee rek ngeen xam ne ñëw na fi man maay rakam ne ko bis bu egsee fii ngeen xam ne ñëw na fi waaw nee na bi mu waxee lool beneen tubaab bi adjoint tubaab bi daan na ko kii dalay ndax mooy sëñ Touba tubaab bi gouverneur bu mag bi daan na tubaab bi yow da xamoo ne kii ñaar yi tax nit di wax lu amul dara nekkut ci moom muy bëgg dara jaag bëgg adduna yéreem yi ku ko xool xam ne daray adduna jarul ko wax lu amul kii du Serigne Touba léegi nag maam Cerno bi mu dellusiwaatee nag ci fajar googu dan ne guddi googu fekk na Serigne Touba di waxtaan ak soxna May ak lenn ci njaboot gi di leen wax ci gaa yu baax yi seen natt yi fi ñu jaar ba am yàlla di leen ko wax ak di leen ataaya ci loxol boppam nee nag bi maam Cerno delsee la ko sëriñ bi ne dara matumaa wax ndax bi nga taxawee ci dett mbeer boobee di laajte yoon wi jëm si Mbàkke Baari ngir guddi gi sangaleñ yi doon dox seeni tànk maa ngi koy gis daana ko nag Cerno nag dem jot na ndax nag yére yi dafa tilim te laaj saabu bu mag ak loxo yu mag yu ko mën a fóot daay liggéey rek ñëw ngeen añu ci la tàmbalee nag guddi googu nee na bi mu demaatee ba julli fajar bay waaj a dugg ci jàkka ji nee na sëñ bi ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah saytaane gi may bëgg man suñu borom de teera naa ma araamal na ma duggaat ci kër gi tey boo demee Mbàkke Baari Jolof dem naa fa ca buntu jàkka ji da ngay gis guy gi nga xam ne fi leen doon indile sëriñ bi gaal yi nga xam ne fa la taxaw daal di woo mag ñëpp laaj leen foofu it bi mu laajee mag ñi ku ne li nga xalaat ci tubaab bi ku ne da ngaa wax sa waxi murid rek ngir ne dañuy dajeeg moom sëñ bi nag daal di bind xasida xasbunallah ci yor jooju la ko bind mooy xasbunallah wa ni'mal wakiil daan ne nag moom xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinna wal basar daana nag li ngeen wax lépp waxi diggante nit akub sëriñam na rek waaye nag man jël naa sama mbir jooyal ko ci yàlla mi nga xam ne mooy musle ci ayu nit ku yor pexe mooy musle ci ayu jinne ju bon léegi nag bi mu tàmbalee foofu nag yeneen fi la tàmbalee dem nag bi muy dem nag ba xasida ko bu paree rek ci la jële asiru waaw bi muy dem nag ne asiru maal xabraari xiina asiru wazannal ida anni unaak asiru daan na maa ngi dox nag maal abraari ànd ak gaa yu bàyyi xiina asiru jamono ji may jox dina wazannal ida tubaab yi ko jël si mooy noonu yi suñ tubaab ne hunaaka ndar googee ñu ma jëmee asiru ñoom ab prisonnier leen ma jàppee te nee na boobu masiri maal axyaari maa ngi dox ànd ak tànnee fi yàlla yëpp ñi ngi ànd ak man lillahi bin nabi yonente bi mi ngi ànd ak man te man suñ tubaab wa maali li ghayrillaahi xawdu masiru jomm naa dëgg sama tànk fu yàlla nëwul maanaam ci lu neex yàlla rek laay dox bin eggee nag nee nañ jeewal lañ njëkk a egg dégg nga jeewal liñ ci bind ndax fu mu egg rek moom li ko ci ñor da koy bind dégg nga mu ne faaraxtu na billaahi faaraxtu na saara jeewale wa xëyri yi xatan bi laa ta naawale waat naa ci yàlla ne nasaraan si jeewal la ma yàlla wane ndam li ma nar a am ci ñoom bi muy demee di jóge Mbàkke Baari bi mu woo sëñ Fallu ak maam Cerno ak sëñ Munu Saba ku ne daa jël loxo teg ko sa bopp daan na leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno daan na Cerno na nga leen yaree Touba bu jàppandi xëy su Allah fu soob yàlla wax na ne keroog sëñ bi bi mu génnee Mbàkke Baari tubaab bi dañoo taal Mbàkke Baari dañ koo taal nga xam ne dañuy wax ne maam Cerno fanaan naag doomi sëñ Tuubaa sax ci am sàq léegi nag bi sëñ bi fanaanee jeewal ba xëy nag ci la dem Ndar waaye Ndar bi mu fay dem dafa jaar kokki saar sëñ Ahmadou Ndumbe julli ca barab ba ñaanal ko jaar Louga ne ne Louga bi mu fay jaar bi muy dugg ci saxaar ngir dem Ndar wax nañ ci nettali ne am na ku mu fa gis ku jigéen koo xam ne nii dafa yor kuur ak fajar ni di sokki ne ne sëñ bi laaj ko ne ko noo tudd mu ne ko njéeme ba ne ne sëñ bi ne kon alhamdulilah tukki bi jéem ba waaye nag nee na bi ñu eggee Ndar nag lam 1 mois 10 jours muy 40 jours Cheikh Moussa Ka nag nee na keroog bi mu eggee Ndar ma nga dal ci kër ku ñuy wax Ahmed Khouraysin ngir li mu càllaloo ci ñooñu waa Khouraysin maanaam nee na ab sërif la woon boo xam ne nii boo ko toppee ci yonente bi la jëm te sëñ bi fépp fu mu ne lu xeetu yonente bi da koy xeeñcu foofee nag la nekk ba tubaab bi woo ko biñ ko wooyee tubaab bi li mu ko doon wax mooy daf ko wax ne ko da ngay bàyyi li nga nekk te bàyyi woote bi te bàyyi nit ñi ñëw ci yow ak yooyu te yor sa daara def ni sëriñ ci def rek maanaam jàngay rek te it laaj ko ne ko nag dégg naa it da ngay bëgg a taxawal jiyaar comme ñu njëkk ñi fi jiitu woon sëñ bi ne leen nag man damay jiyaar waaye nag inni ujaahidu bil ulumi wa tuqaa abdan xadiman wa inni la mujaahidu man ca xam-xam ak ca ragal yàlla lay jiyaar moo tax mu ne xeex bépp ak guerre bépp moom tubaab bi ak tukki bépp li ko ci gën a neex mooy bila aydan aw alami sëñ Tuubaa nee na man naa leen te roccuwuma ngànnaay jëfandikoo ma tamit violence ndax néew na ko ànd ak ñi sëñ Tuubaa àndal not leen ci ay pexe xam-xam te jëflante ci ngànnaay jógu ci moo tax mu ne moom bi muy dem di wuyu ji tubaab bi gaa yi ko jël si wala moom moo waaju boppam rek dem ndax damaa dégg Cheikh Moussa Ka di wax si jasaaw Sakor ne ba muy dem ngelamu la war ba mu ngi naan ngelamu lam doon ràmbal Jibril moo yor goppam ndax mu ngi naan kaanoo ci burdu waxoo fardu moo doon doxani façon bambay fardu moo tax may laaj ndax maanaam gaa yi ko jël si woonu seen waruwaay wala maanaam loolu ci diggante bi la xewee. waaw xam nga moom bi maam Cerno jógee Ndar daa fekk mu waaj
waaye nag ñoom ñu dajeeg moom fekk muy waaj di wuy ji ñoom ñu dajeeg moom mu doog a dem ndax moom lépp lu muy def rek danaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may digal ma def ko ci la ko yonent bi joxe ndigal foofu it ginnaaw bi it bi ndar googee bi mu fa jógee nag ci leen ko indi Dakar nag Dakar Cheikh Abdoulaye moo ko nettali ne booba saxaar gi amutoon motoor matt lañ ko daa xambe waaw nga xam ne ne Sëñ Tuubaa diggante Ndar ak Dakar ñetti fan la ko saxaar gi daw boobu nag la ëgsi Dakar fii ci sànd gi ndax bi mu fi ëgsee wax nañ ne fi la wàcc sànd gi it la am na tuuti histoire waaye dañ taxunoo jóg dañ cay romb rek dem ndax ak sànd boo ko déggee mooy ak garab la nga xam ne daf fanne woon magi léebu yëpp daa fa toog magi léebu yi daa fa dal xam nga ku ñuy wax Ibra Binta Gueye dégg nga sëñ Moussa Ka ne ñu boole ko centre bu tudd Ibra Binta Gueye mu boole ko soxna Aana Fay soxnaam mu di ko toggal yàlla na xëy fay ko yàlla xëy ko fay léegi nag bi mu dikkee Ndakaaru gii nag ci la na tey tàmbalee ndax nee na bi mu dikkee dafa aajo woo ñett ndax alxames la fi ñëw te sëñ bi daa baaxoo woon alxames ak altine di ko woor koori ngàtt nga comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa defee waxtu timis it la fi ëgsi nee na bi mu ëgsee it daa aajo woo ñett moom Sëñ Tuubaa aajo woo na fu mu yeesalem njàppam ngir julli timis ndax moom daana wax ne menn njàpp du ko jullee ñaari waxtu aajo woo na it nee na fu mu sonne ndax Ndar ba Ndakaaru sëñ bi dafa taxaw nee na aajo woo na it foo xam ne dafaa doge kooram ndax koor sunna la ci nga dog ko nee na ci ab diir ci la ko tubaab yi woo ci foofu ci Kanjal Joom ne ko am na néeg boo xam ne nii néeg bu neex a defa say ibaadaat te mooy jaamu yàlla yi muy def nee na bi mu dikkee bi mu koy nettali sëñ Moulay Boussa taab sëñ Mbàkke Boussa dana ko néeg bi ay sébrit lañ ci def ak ràbb waaye nee na Sëñ Tuubaa nee na bi mu njëkkee dugal tànkam di jorom nee na ràbb gi ko jam yëg na ba mu génn ci tànk bi waaye nee na bi ci des mooy bopp càmmoñ bi dana sëñ Moulay Boussa yokkatuma te saalituma mooy tànk bi ci des yéexaluma ko te saalituma nee na damaa dugg rek xam ne ki may liggéeyal jar na ko foofu it ba mu fa duggee dafa naafila ñaar rakk yoo xam ne daf koo taxaw muy rakk bu ci ne dafa jàng suuratu Baqara ak Ali Imran sëñ Moussa Ka nag moo na ko leeral nee na keroog gis na fa sunu maam soxna Jaara mu di ko ñaax di ko jolli jaara nee na keroog gis na fa Seydina Jibrilu moo tijji néeg ba leel Qur'aan yi nee nag bi ñu ko jëlee foofu nag moom sëñ bi ci lañ ko tàmbalee yëpp ci gaal gu sëñ Moussa Ka di wax naa ñu dugal ko ci gaal gu ñuy wax mbiri naaw gaal ga rawoon na lu yore laaf waaw moo romb luy naaw gaal googu nag bi ñu ko ci dugalee nag sëñ Tuubaa ne Conakry la njëkk a egg Conakry nag bi mu fa eggee ci la doog a xam fi muy jëm ndax dañuy wax ci nettali ci Irwaawu Nadim ne benn Saloum moo ko fa fekk nuyu ko fa ne ko ñun kat jot nañ sa information ne yaa ngi ñëw fii waaye dégg naa ñu ne boo jógee fii Gabon lañ lay yóbbu daal di jël benn butéel la parfum jox ko ñii ne peeru daala la ko jox waaye sëñ bi neen butéel bi da koo sotti ci géej gi def ko addi yonente bi mu tax bi mu yeggee Garambassa di Côte d'Ivoire neen dafa njëkk a wax ne addiyat yi safat la daa Conakry min kulli janibin ilal manakiri sëñ Tuubaa ne sama addiye de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na ko ji ma joxoon ci Conakry ndax da koo sànni ci géej gi muy benn butéel mu yegg Garambassa ñu jox ko fukki butéeli parfum ñaar mu ne kon sama addiye nag nangu na Garambassa googu nag bu mu fa jógee nag ci la doog a wéyale ci tukki bi nag doog a jaar dëkk bi wax daw mi nag tey mooy bene doog a egg Gabon nag Gabon googu nag fala mbir yëpp de sëñ Xaadim jërëjëf xam naa ne fi nga toll kawe na lool waaye mel na ni waxtu waa ngi dem te temps bi macha allah mu ngi ñuy xooj wax nga ci maanaam sababu dem bi léegi nag lan mooy doyog cant gi bis bi nga xamante ne bi ba weer wi teroo ba léegi gaa ngi safar di génnee seenu ñàkk ak seenu doole lépp di ko def ci bis bi ba yàlla dogal tay la bis bi ñu war a màggal si ña fa des tamit des fa léegi nag lan mooy doyog cant waaw jërëjëf sëñ Souleymane xam nga sëñ Tuubaa maam lim ne wal xeru leeñ maam mboolem fu lu baax ne rek sàkkoon naa leen ko ba indil leen ko loola ndax sant it bu leen fàtte na dafa am dayoo bu mag boo xam ne ñor na yàlla te alxuraan it tudd na ko tukki bi it bi muy demit dane suñu borom da ko doon yar ndax yonente bi ne na adaba ni rabbi faasana ta'dibi bi suñu borom a yar dafa wax ci karam naa ne rabbayta nii fa tëb li ama yaa sama leen yàlla ginnaaw yar nga ma nag ba may te doxaloo kenn sama diggante su may ñibbi nag tukki bi daa am lu ma ci sàkkoon suñu borom mel ne daf koo laaj lu mu ci sàkku mu ne ko ijan roju ilaa xawmi sandatana wal tak fi naa yow ma jamel xalqi niiraana defal yoolab tukki bi ma am muy ramoo xeetu réew ma jóge wépp ak jullit yëpp léegi nag tukki bis bi li ko waral mooy dafa wax ne bis bi de bu dikkatee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga sama naqar te lu naqar yàlla rek ko koy naqare nee na su bis bi dikkatee nag ma ci santal yàlla ndax lépp lu ma doon wut ci yàlla ci bis bii la ma ko may te saa bu at mi del see da koy doole loolu nag li tax ma koy doole mooy damay wax ne dafa am jëf yoo xam ne ci alxuraan yooyu jëf du xaare ëllëg ay jëf la yoo xam ne fay gi day teew te cant ci la bokk cant dégg nga la in zakartum la azidannakum ku sant ñu dolli la ci ginnaaw aaya bi sax daa mel ni ku santul sax yàlla danay mbugal dana ndax dane wala in kafartum inna azabi la sadid bu ngeen santul tëkkunu na ngeen xam ne sama mbugal lu métti la bi mu dikkee nag moo tax mu ne damaa jànko dégg coono nag damaa ñëw nag ngir sant si yàlla nag sama dëkk bi waaye ngir sant si yàlla
xaawatu sukurallaay fi tura bi ngir sant ci yàlla tamit sama dëkk bi nga xam ne fi laa jóge woon sant nag it nag am ay xeet yu baree bari yoo xam ne suñu borom waxoon na ne wa xalilu min ibadi shakura ñu tuuti rek ñoo may sant suñ seen jaam yi Sëñ Tuubaa nag jël sant yàlla moom def ko muy bis boo xam ne dañ ne bu jotatee mooy koo xam ne def na lu jar mu am bis waaye wutalul boppam bis dafay delloo njukkal boromam ci teraanga yi mu ko defal ak may yi mu ko may ak ber gi mu ko bar ak cër bi ko yàlla cërale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nag bis bu del seen ni ngeen ma ci santale yàlla daa nag li ko dalee ci gileem bu leen yéem gileem waaye bu leen xeeb ginnaaw te foofu sax sëñ Souley lu yéeme dafay am ndax li tax Sëñ Tuubaa maanaam gën a yaatal ak ñun gën a jëm ak ñun ci rend gi fi mu ne Seydina Ibrahima ñëpp d'accord nañ borom xam nga yëpp ne mooy imaamul muwahhidin maanaam ñi wéetal yàlla ci tawhid ñëpp ne ni Ibrahima la ñuy jàppale moo leen gën a wéetal yàlla lii waral loolu mooy gis nga bi ko Namrus dugalee ci sawara wooye ba suñu borom di wax yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wax na ne Jibril ñëw na mu ne ko ndax da ngaa ñëwee ndigal sa borom mu ne ko di damaa ñëwee yërmande ak li nga di yónent mu ne ko dellul ba sa borom jox la ndigal nga xam ne tawhid ci moom la yem bi muy amee soxnaam ay at yu yàgg mënut a am doom bi mu ñaanee yàlla doom bi ko yàlla di may dana ko boo ma ko mayee ma sant la ko bi ko suñu borom waxee ci gént ne ko rayal Ismaayil mi li waral tabaski dafa ne Ismaayil sama borom dafa maa digal ma rend la fanzur maaza tara léegi xoolal noo ko gisee mu ne ko if'al maa tu'maruun satajidunii inshaa Allaah ma'a saabiriin yow sama baay defal li la sa borom digal di nga fekk sa doom ji di doom ji mun waaye moom ndekete ba muy sant yàlla ci benn la ko doon sant ndax dafa nar na rend Ismaayil te Sëñ Tuubaa ci benn la ñu sant loo yàlla gis nga moo waral mu suñu borom yónni Jibril ne ko demal àjjana ngeen dem xar moomee moo remplacé Ismaayil gis nga Sëñ Tuubaa bi ñuy bernde danay rende ñaareel bi it mooy alxuraan Sëñ Tuubaa lépp lu muy def la gis nga ci jës bu muy wax gàmm di tax si moom bi sunnati yaquudu naa li jannati biis di yaadun minnati li moo li suñu maasta bi mun ko sellalee rek jaale ko ci jàng alxuraan def ay salawaat def ay istixfaar ak jàng madaxiyaat tagg yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tagg na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab bis la boo xam ne aw yiw rek lay doon te Sëñ Tuubaa nag waxam ne ne àjjana de amul benn bis ndax bis yëpp la teraanga ngay daam waaye neen nag su màggal ñëwee xéewal yi dina yokk ak mbégte mi bañ leen nit ñi àjjana xam ne sama bis bii delsi te bis bii nee na wa kullun zayrun li watani nee na ku fu baax ne te am ab cër ci suñu borom Sëñ Tuubaa nee na bis bii di nga ñëw ci sama dëkk bi siyaar sama te nee na wa kullun tamit yax bitu nii Sëñ Tuubaa nee na ñëpp it ñeenan ma ci bis bi ci yàlla gi may gi ma ko may ak wajëhtali maa la yeesal ajaba fi abadin li saalihiina nujaba nee na saalix yi ak nujabaaw yi ak xutbu yi ak xawsi yi Sëñ Tuubaa ak walamaa yi nee na ñoom it ñeenan ma ku ne bëggan nay man ku ne bëggan naa am bis bi ma am ngir teraanga yi ma ci yàlla defal kon nag bis la boo xam ne nii Sëñ Tuubaa da koo indi rek ngir dimbali na ndax borom xam-xam yëpp dañuy wax ne ab jaam munta defal yàlla lu raw sant ko ndax nee nañ jaamu gi ci moom lay dellu julli gi ci moom lay dellu waaye nag yàlla li ko ab jaam mën a defal lu kawe mooy ne ko man kat yëg naa ne yaa ma bind mooy sant rek moo tax sant kenn du ko yeexe la in zakartum la azidannakum waaw am na moo tax Cheikh Moussa Ka di wax naan ku màggali bisib tukkeem ba aj nga umra nga jaar nga am nga yool ba waaw yooyu yëpp da ko cee dajale ndax li tax mu ko ci dajale mooy fadlu taxis day faral di am maanaam da ngay dégg ñu ne ku def salaatu ala nabi benn am nga fukk loolu mooy fadlu taxis maanaam ngëneel loo xam ne yàlla mooy seet nit ci coobareem ak kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam def ko ndax yàlla fa'aalun limaa yuriid amul kenn ku may rendre compte moom ci coobareem lay defee day jël benn bis boo xam ne nii da cay def loo xam ne nii ku ko def am yoolab aj loolu nag Sëñ Tuubaa nee na yàlla daf ko defal ci bis bi loolu lay wax ne sukuri ilaahi xaana fii turaabi ba'da jamili sabli fii turaabi nee na li tax yàlla fay ma te fay ma sama dëgg Sëñ Tuubaa ne damaa muñ waaye muñ gu rafet laa def muñ gu rafet it ayooba li jiy dëppal mooy waajur Yuusufa bi mu ànd ak doom baay fii xooya baati jub bi ñu sànni ko ca teen boobee nee na fa sabrun jamilun wala mustaanun ala ma tasifun ndax nit it muñ daa am ñaari xeeti mën ngaa muñ goo xam ne da ngaa ñàkk pexe comme ça ne nan muñ rek ak muñ gi nga xam ne da nga koo muñ ngir jëmm yàlla mooy muñ gu rafet Sëñ Tuubaa ne nag gannaaw bi ma yàlla nattoo muñ ko muñ gu rafet muñ goo xam ne nii maanaam bila shakka maanaam amul njàmbat amul jooy te amul mitit la lépp rek da nga koo sant yàlla nee na yàlla ci la ma faye lool xaawatu sukurallahi inda baladi wa kaana lillahi wa safa xaladi nee na damaa sant yàlla bi ma jógee gut ci réew mi ni ma ko doon sant ne sama digg ak njaboot bi ma tubrankee tamit noonu laa ko sant nee na moo tax it nag maanaam bi mu may fay it maanaam moom du ne ma fii laa yem daana wax ne liggéeyal yàlla nag daa métti ne boo koy tàmbali du la wax kañ la lay fay du la wax lu mu lay fay du la wax fu mu lay faye waaye nee na bu la gërëmee nee na buy fay du la wax lu mu lay fay
du la wax fu mu la koy fayee te buy fayit du ba nee na noonu rek la demee sa comme nag loolu mooy li sëñ Moussa Ka waxoon rek maanaam ne ko lu defiwul lépp ngi tey jii ñu den ci feew sëñ Mbaye Jaxate lu defiwul nekkatul màkkaa ki faasa ki xaay fa as njariñ mos a nekk ak barke jug na fa tey ay xottalis fépp yow ñuy bàmba yaa di nga ñaay daa ne ko lu man de xew ñoo ngi lay yaakaar kay bigga ñun saraxnu làqu nu yaa gën ay ni yaay gën i bàyyi yaa ëpp julle ko baax ak wer da ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem jàkka yaay sunu waay am na fu mu ko waxee ne sëñ Tuubaa defal na yàlla loo xam ne ku jóg di daw doo ko jot ku waru fas doo ko jot ku war saxaarit doo ko jot kee fee mu ne yàllaa ko fa teg xam ne kii yàlla moo nu ko jox kii yàlla moo nu ko yot moo yàlla suñu buur bu baax bii Bàmba foo ko jëlee léeg-léeg nag ma ne ñun xamul fu mu ko jëlee waaye fi mu ko indi baax na moo tax Moussa Ka di wax naan lewet gee waral ñuy dendandoo waaye noonu wala ku not gaynde not segg ak mbëfër dàq ñee mu daw bur soo ki bay laggal tawee yàlla gis na la kon foofu la ni kii ak sëñ Xaadim xam naa ne yéeg nga wax dëgg yàlla gars yi doyaluñu waaye daa mel ni waxtu waa ngi bëgg a dem waaw waxtu waa ngi bëgg a dem foofu la ni daanele sax waaye daa am benn marsiyaar bu tuuti rek bu muy tëje bu ko sëñ Moussa Ka def ci wan na sëñ Touba yërmande la rek ndax Cheikh Sidel Baba mi dëkk gànnaar moom bi mu koy décortiquer dinu ko woyal dafa ne a cheikhu ahmadou nehmatun awlaha eusil xalaayha kullaha mawlaha nee na sëñ Touba daal na ñëpp xam ne xéewal la gu yàlla wàcce ngir ñu xettali ko ci àdduna ak alaxira naari bin fiiree ndax li muy wax sëñ Touba ne ko moom nit la rek luy sikkam wamaa xëy boo Cheikh Sidel ni leen waaw am na xëy bu am na sikkam mooy ibadatu rabbihi wa nafqu sil wara fi sabahi wa masaa'i mooy bu xëyee mi ngi ci ndigala yàlla ak topp su nationalité bi ak fexe noonu njëriñam mi defi àdduna ak alaxira kon kooku mooy zéro faute sëñ Moussa Ka nag bi mu koy martial ci sëriñ sa njëkkan ak sëriñ ci leen wóor da koo wax ne ko ñi njëkkan nii leen doon def mooy ku mënaa sa morom da nga koy wax dafa ne ko karamaaki xar baax ak wilaayaaki mbooti xol ku leen mos a am sël boo ku dul yow sëriñ Touba ku leen mos a am sël boo ka dàkkoo ka rekki ngam de alkee ka yàqantee ka fàddee ka rey Touba ku yor yi ba noppi ràmboo rahmatullahi yàlla wet li ngay muñ te man koo faj amoom kem sëriñ Touba dandi ko ku lay sóoru daf laa réere boo gestu woon mu dee ndamul nga soodaan ak bayaa diina ak Touba dandi ko gouverneur ak soldat ya xam nan na baafali commandant yi ak kàngam ya xam nan la bis Touba Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ci say may la ni baawaane yaay géej gi wër Touba dandi ku koy tëkkaleek ab xawsu moo réere ay mbiram ne moo tabb xawsu xutbu mooy leer yi wër Touba kon sëriñ bi daal mooy sëriñ bi ñu ngi ñaan suñu borom defal nu yoolu màggal comme ni nga ko waxee defal nu yoolab jihaar ak umra ak acc te xam ne sëñ Touba damay wax ne man kaana lay kaana laawloo buñ koy firi rawatina ñun murid yi ñun suñ firi mën naa bañ a sori ku nekkal yàlla na yàlla nekkal la ñun misaal mi wér na ci sëñ Touba ndax ba muy wax xusuur yi xalat wala ahlu an ni tafarakat li mat ki li si anu mariixul xasir bàyyi këram ak lépp booba yàlla taxan nag waaye yàlla fay na ko daa waxoon ma ngi ne bi may liggéeyal yàlla de maanaam dama ko def rek ngir yàlla dugalu ma ci benn caaxaan ne waaye suñu borom it bi may fay naxu ma ne fay na ma la koy sama njort kon nag ñu xam ne sëñ Touba li mu am nabatukuma laa kaddin balaa li xam leen aradara den mu abada dëgg-dëgg coono la ko amee kon nag ñu fonk ko xam ne sëñ Touba ku ko fonk yàlla nga fonk ndax amul benn jubluwaay bu du yónente bi amul benn jubluwaay bu du yàlla borom subhanahu wa taala te li mu doon defee def ko rek ngir mbindeef yëpp mucc rek a tax kon sëñ Souleye ñu ngi leen di ziar site bi di ñaan mu doon ay télé ñëpp dégg ko egg fa kawe ci barkeb sëñ Touba di ziar sëñ Saliou sama xarit la sama lépp la ñoo bokk fu ñuy liggéeyee marché muy koo xam ne tamit li ma koy wax chaque jour rek sëñ Touba kul nee na ñaar yi ku ci gën a nekk sëñ Touba ne ku jariñu nga jariñu ku jëriñu nga jariñu mooy liggéey ak jaamu yàlla te sëñ Touba daana wax ne liggéey man terangay àdduna xawma lu koy may lu dul liggéey noof laa yëpp àlaxira it sëñ Touba nee na xawma lu koy may lu dul jaamu yàlla waaw kon nag ñuy ñaan jàmm rek ndax sëñ Touba waxoon na ne xool na àdduna xool na àlaxira waaye gisuma lu ci gën jàmm waaw loolu la daana ko wax waaye nee na jàmm lu koy indi sëñ Touba ne dañ koy def nee na nit ki nag day wax jàmm di def jàmm doog a ñaan jàmm kon ñu ngi leen di jaar yi ñëpp tey tuub tey ñaan li ñu fi wax rek mu doon njariñ in uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu ala llahi wa ilayhi unibu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Xaadim kon mel na ni yaakaar naa ne ni ñu ko waxee woon def na ko ba def ci lu kawe suñ jortu noo ngi ñaanal jëmm ji gën a wér kàddu gi gën a kii li ngay sàkku ci yoon yaa ko xam yàlla na saa borom defal ci kaw suñ jortu di leen wax ne ñoo ngi àndoon ak Serigne Khadim Niang waxtaankatu borom jumaa ji muy jàmbaar lool jëfandikoo ak la sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Bay Jaxate nee na bàyyil jaloore gaa yu baax yi ngay doyloo te wut sak jaloore bopp moo gën a wër mu ne jaloore joo deful moog ñam woo mosul la fa yem te xet gi gétt la nga doyloo ko mel ni ko sóor rey sa ganaaruk bopp goo mos
moo gën ay nag yoo mosol tanaan ñoo ko duufa ko suur kon ñoo ngi lay ñaanal jëmm ji gën a wér kaddu gi gën a sax xam-xam bi gën a yaatu barke Xaadimul Mustafa di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Sa TV BM mu télé ci poos nga doon boos fii ci Daaru Minam ak Serigne Khadim Niang jërë ngeen jëf